ملك يا مؤمن يا مهيمن بسم الله الرحمن الرحيم أشكره شكرا يجوب زيدا بشري ولا يجوب نحو كيدا حمدا وشكرا لازم برورا رب الورى وزعزع برورا وبكلامي وبالإشارة اهدي مريدا يطلب الإنارة الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xarit yi ak soppe yi wëllëre yi waa jamaatu Hizbillah li xidmatil xarit si sama kàddu ñoo leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal si teewaay bi ak topp gi nga xamante ni yéen a koy topp Jaamiatul Awliyaa li ko dalee si weeru koor bi ba tey ñi nga xamante ni si lañu nekk lépp rek mu nekk wéyal xam-xam ak tasaare ko di invité jëmm yoo xamante ni ñu fees dell ak ay xam-xam lañ si domaine yu fasantikoo nuyoo rek ziar boobu ñu ngi siy jiital al xalifa al am li tariqa al muridiya al cheikh al muhammadul muntaqa al bachir di ko ñaanal suñu borom gën a fekk aw fanam gën a wéral al jëro ba naa yi nga xamante ni nam na ko liggéeyal islam suñu borom defal ko si lu kawe jox la noonu la ñuy ñëw day ziar bépp xalifa boo xamante ni yaa ngi Sénégal ak kum si man di doon si tariqa yëpp rek di leen ñaanal wér ak gudd fan di beral nuyoo ak ziar si jëmm ji tedd yi nga xamante ni moo waral jotaay bi jëmm ji nga xamante ni moom moo bind noir sur blanc ne lépp jébbal na ko Serigne Touba ni Serigne Touba mooy wéeruwaay Serigne Touba mooy ki nga xamante ni moo ko naan ba mu màndi si leeru yàlla gi Serigne Touba mooy ki nga xamante ni moo ko nàndal mooy ki nga xamante ni tamit moo ko matal jëmm jooju di Mawlana Cheikh Sidi Al Muxtar Mbacké Kanzul Kunuzi man bawul Allah di ko ñaan suñu bopp gën koo wéral bu baax a baax gën koo yàggal si kanam jamaa Hizbillah li xidmatil xadim ba naa li nga xamante ni yéene na ko liggéeyal ko suñu borom jaare ko si toolu Mawlana Xaadimu Rasuul suñu borom defal ko si lu kawe jox di am mbégte bu baax a baax si dalal gan bu mag gi muy jëmm yoo xamante ni yaakaar naa ni ñi ko ràññeewul Sénégal bariwul rawatina dans le milieu intellectuel ngir waawu rëy bi nga xamante ni mu nga siy bay jëmm jooyu buñ ko bëggee présenté xam naa duñ mën a wax lépp rek wante dañuy tënk rek ngir ñenn ñi nga xamante ni ñoo teew si jotaay bi ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre si réseaux sociaux yi lu si mel ni Facebook ak YouTube ak yu demee ni ki noonu ñu man ko gën a xam bu baax a baax jëmbu jooju doon na koo xamante ni c'est un universitaire c'est un enseignant c'est un chercheur aussi mooy jàngalekat la koo xamante ni dafay saytu xam-xam di ko gëstu bu baax nekk koo xamante ni day intervenir si daara yu kawe yi bokk na si daara yi nga xamante ni dafay intervenir muy université Cheikh Anta Diop de Dakar nga xamante ni dafa nekk maître de conférence day intervenir nekk tamit prof associé à l'université Évry nga xamante ni dafa nekk si Paris nekk na tamit membre du conseil scientifique de la faculté des sciences politiques de l'université Libreville ba nga xamante ni mu ngi Gabon jëmm yi tamit nekk na membre si CNRA muy comité national de régulation de l'audiovisuel nekk aussi président conseil scientifique IAM muy institut africain de management lii lépp nag fu ñu koy wax
ngir thème bi nga xamante ni war na ko développé am nañ yàqin ni dina ko teg bu baax a baax ndax bokk na si li ko gën a ràññee muy c'est un sociologue muy jëmm yoo xamante ni dafay saytu mbiru askan wi dafay saytu mbiru pénc bi dafay saytu problème yi nga xamante ni moo nekk si société bi di si indi ay solution yoo awliya mooy université bi nga xamante ni dañ koo sos si barabu tedd bi di masjid di Dar Salaam xamante ni fii lañ nekk mu wax ñoo tàggat benn thème boo xamante ni lépp rek day dugg yaakaar na si domaine biñ ko gën a ràññeewee ndax boo xoolee niñ ne libéré sujet bi dafa nekk ak taxayuraat al ijtimaaiya xuququl mar'a xuququl atfal wa xurriyatu ta'bir loolu mooy lan mooy l'implication sociale droit de la femme droit de l'enfant et la liberté d'expression benn bu si nekk xam naa incha allah moom bu ñëwee dina ko faram-fàccee ba nga xamante ni dina leer si suñu xel yi ba képp koo xamante ni teew nga fi wala nga ñuy suivre si réseaux sociaux yi di nga si am doole leen boo xamante ni du bokk ak ba nga si amoon xam naa kàddu yi muy bëgg a gudd te yaakaar naa lim ñuy indil wax ñu ko développé bari na kon dañ koy bàyyi rek mu wéyal kàddu gi di ko dalal bu baax a baax professeur Djibril Diakhaté di la wax ni ñëw nga si sa kër di la wax ni ñëw nga si daara xam-xam di la wax ni fekk comme chez vous mel ni daal yaa ngi sa kër kon kàddu gaa ngi noonu ñu bokk maase teewlu ko rek ubbi suñuy tabi xool taataan mbiru yow ma lay conseil kon professeur kàddu gaa ngi noonu bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñi ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ci seen sant ak ci seen tur di ziar mbokku taalibe yëpp di ziar sang yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk it di tuub di jéggalu ci kàddu bi tamit di rafetlu invitation bu ñu ma invité ci barab bu mel nii barab bu teddee nii barab moom boo duggsee rek da ngay xam ne am na lu fi nekk. yàlla gën ñu dëgëral suñu taxawaay gën a yokk suñu taalibe gën ñoo def dëgg jullit dama bëggoon ci waxtaan bi ñu jàpp ñaari date bu njëkk bi mooy 1945 date bi ci topp mooy 1989 ñaari date yooyu bu leeree tey jii dafa war a leer ci boppu doomu aadama bu ne rawatina ci taalibe ñaari date yooyu dafa war a leer ci boppam parce que bu leeree ci boppam rek lu bëri dina xam naka lay jëflanteeg moom 1945 ak 1989 1945 ku ne xam ne ni ci la deuxième guerre mondiale jeexee maanaam xeex la boo xam ni woon xeex bu doy waar la bu amoon ci àdduna bi yëpp bi ñu demee ba ñu ngi tàmbale woon 1939 bi ñu demee ba 1945 mu jeex waaye xeex boobu ba muy jeex ñi nga xam ni ñoo ko séqoon dañoo toog waxtaan ñi séqoon xeex boobu doon xeex ci seen biir nañu toog waxtaan dakkal guerre bi ñu waxtaanee 1945 bi ñu waxtaanee ñu ni léegi nañu fexe ba lu mel nii dootul amati ci àdduna bi ñu ni waaw léegi naka la ñuy def ba lu mel nii dootul amati ci àdduna bi ñu ni nañu fexe ba àdduna bi doxee ñaari bopp loolu mët naa xam bopp bu njëkk bi moom la ñu tuddee capitalisme ñu ni yow États-Unis maanaam Amérique yow yaa ko jiite bopp boobu yaa ko jiite beneen bopp bi
ñu ni socialisme la wala communisme ñu ni yow Union soviétique yow yaa ko jiite mu nekk ñaari bopp donc yi nga xam ni jàpp nañ ni ñoom ñoo war a téye àdduna bi ñu 1945 bopp boo xam ni américains yi ñoo ko jiite muy capitalisme moom lu mu wax mooy lu ëpp solo ci àdduna bi mooy koom ñoom capitaliste yi nee nañ lu ëpp solo ci àdduna bi mooy koom et que nit ki lu mu gën a mën a fàggu koom mu gën ci moom ñu ni nag ki nga xam ni fàgguwul ab koom maanaam yorul ñu ni kooku bu ko kenn dimbale ndax dafa yaafuus ñoom gëmuñu jàppalante ñoom dañoo gëm ni loo mënti def rek da nga koo war a def pour jot koom moo xam da ngay wuruj moo xam da ngay naxaate moo xam da ngay rey waaye fexeel daal ba am koom ki ko amul nag moom dafa yaafuus donc moo tax ñu tuddee ko capitalisme boo ko dee xool capital mi ngi ci capital mooy am lii mooy sama capital mooy lii laa yor waaw ñoom dañoo gëm ni alalu àdduna daal moom mooy li doomu aadama war a wut bu mbirum àllaaxira boo leen koy wax dañ naan la da ngaa tardé looy wut rek wut ko fii parce que lépp fii lay am ñoom loolu la ñu gëm ñoom américains yi loolu moom moo nekkoon capitalisme ñu ni mooy benn bopp bi nga xam ne moom mooy jiite àdduna 1945 beneen bopp bi ñoom Union soviétique ñoom dañoo ni ñuy doxalee suñu àdduna yoonu yàlla nekku ci yoonu yàlla nekku ci maanaam nañu fexe ba ay mbirum li ñuy lijjantee suñu àdduna ak ni ñuy jëflanteeg suñu biir ak yu demee noonu buñ ci tudd mukk tur yàlla na nekk loo xam ne ñun ci suñu xelu bopp dong la ñuy wéyalee lépp ba tax na ñoom boo doon xool ci seen dëkk ya waxuma la jàkka waxuma la jumaa waaye même église sax dañ ko fa daan tere maanaam fépp foo xam ne dañ naan fii dañ fay jaamu yàlla ñoom turu yàlla ci boppam moo nekkoon seen problème maanaam nañ ko jël rek dindi ko ci suñu àdduna ñu bu ko defee nit ñi di doxale seen xelu bopp ñoom boo leen laajee ñu leen waaye lan ngeen joteeg yàlla ba nga xam ne bugg leen ñu tudd sax turam mu ni buñ ko fi tuddee rek dafay indi ay wuute ci suñu biir nee na ñoom wuute yi am ci biir nit ñi maanaam ñii am ñii ñàkk nee na diine moo ko indi nee na diine indi ñii am ñii ñàkk nee na bu ñu fi dindee diine rek léegi ñëpp tolloo te ñoom li ñuy xeex mooy nañu fexe ba ñëpp tolloo donc looloo tax ba ñoom ñu ni turu yàlla bu ko kenn wax kon àdduna bi nekk ci diggante ñaari bopp wax naa leen ko bu njëkk bi moom mooy américain yi ñoom dañoo ni alal rek la nit war a fàggu gis nga même dollar xaalisu américain yi dollar ñi ngi ci bind ni ñun yàlla la ñu gëm américains yi seen xaalis bi tudd dollar dañ cee bind ni ñun yàlla la ñu gëm in God we trust loolu mooy signifie ni dollar boobu mooy seen yàlla boo jëlee dollar xaalis ba wala nga jël nga jël suñu ñaari junni yi ñu yóbbu am ñoom liñ ci bind ci biir xaalis bi mooy yàlla la ñu gëm waaye waxuñu yàlla de maanaam buñ nee yàlla la ñu gëm mooy alal jooju moom mooy seen yàlla parce que wax naa la ko léegi ñoom dañoo ni nit ki daal nu mu mënti def rek na ko def ba mën a fàggu dara ci àddunaam parce que lépp pour ñoom ci àdduna bi la yem waaw ñaari bopp yooyu ñoom ñoo téye àdduna bi 1945 bu leen ko fàtte 1945 bi deuxième guerre mondiale jeexee la ñu toog bi ñu toogee waxtaan daal ni nañu xaaj àdduna bi ñaari xaaj benn bi mooy ñi nga xam ne alal la ñu gëm beneen bi mooy ñi nga xam ne nee nañu yàlla bu mu dugg ci suñu diggante du loolu leer na mooy ñaari xaaj yooyu ñuy doxee noonu ba 1989 bi ñu egsee 1989 ñi nga xam ne dañoo ni woon yàlla bu ko kenn dugal ci suñu àdduna ñoom dañoo mujj dem ba seen doole jeex ñu mujj wàcc loola dem fekki ñee ñi gëmoon ni alal rek moom la nit ki war a fàggu ci àddunaam maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo gëmoon ni yàlla nañ ko dindi ci ni ñuy doxalee ci suñu àdduna muy communiste yi ñoom dañu dem ba seen doole commencé jeex loolu 1989 la benn président bu ñuy wax Gorbatchev moom moo nekk au pouvoir en Union soviétique daal ni moom génn na ci loolu ñu gëmoon génn na ci noonu ñu doon doxale dem na fekki américains yi ni ñoom kon ñun nag léegi ñun benn bopp doo nga nekk ci àdduna bi te ñun la benn bopp doo nga nekk ci àdduna bi te ñun la wéy nañ ko sax ñu we are the world ñun ñooy àdduna bi léegi
ñun benn àdduna dong moo fi nekk benn bopp dong moo fi nekk benn mbaxane dong moo fi nekk te ñun ñoo koy sol te ñun li ñu gëm moom mooy nit ki na fàggu alal ak nu mu ko mën a fàggoo bu ñu jàppalante ci suñu biir ku amul bu ko kenn dimbali ak noo mën a amee alal baax parce que lépp ci àdduna bi la yem ñoom gëmuñu laaxira lépp fii la yem waaw léegi ñoom bi ñu waxee loolu George Bush nekk président États-Unis mu amoon ku ko doon xelal ku tudd Samuel Huntington George Bush ne ko ah léegi de ñun mën nañu sant yàlla parce que léegi ñun ñoo moom àdduna bi Samuel Huntington mi ko doon xelal ni ko déedéet am na lu des de mu ni ko lu des suñu noon bi nga xam ne moom moo ñu gënoon a të xeex nañ ko ba mu daanu léegi amatuñu noon Samuel Huntington ni ko ah kay am nañu noon te noon bi gën a doy waar nag léegi lañu war a jàkkaarloo mu ni ko noon boobu ban la mu ni ko lislaam ak jullit moo tax bu leen fàtte loolu 1989 donc bu njëkk date bu njëkk bi mooy 1945 mooy ñaari bopp yi man doon wax 1989 ci la George Bush ne Samuel Huntington boobu doon ko xelal ne ko dese nañu léegi benn noon boo xam ne mooy noon bi gën a doy waar ñu ni ko noon boobu ban la mu ni noon boobu mooy julliti noon boobu mooy lislaam mu ni waaw mais noon boobu dafay naxaree xeexal parce que ñee xam nañu fa ñu dëkk ñoom benn barab la ñu nekk mën nañu ne xeex ak ñoom waaye ñoom jullit dañoo tasaaroo ci àddina ba ñu ngi ci suñu biir sax naka la ñuy xeex ak ñoom mu ni moo gën a yomb mu ni ko nu ñuy xeex ak moom mu ni ko dañuy jaar ca ñoom xeex ak ñoom maanaam du ñun ñooy jàkkaarloo ak ñoom waaye dañuy jaar ci jullit yi xeex ak jullit yi boo tax gisee ma wax loolu mooy il faut ñu def attention dañoo nekk ci àdduna boobu xam ni programme boobu mooy dox du ñi nga xam ni du ñu ay jullit ñoo jàkkaarloo ak jullit yi waaye dañoo jaar ci ay jullit pour xeex ak jullit yi loolu il faut mu leer dañu jaar ci ay jullit te loolu programme la ñoom ñoo ko wax. Samuel Huntington mi ngi bind benn téere bu tudd le choc des civilisations moom Samuel Huntington mu nekk ku ñu naw xam-xamam foofu ci États-Unis mu ne suñu noon bi ñu am tey jii mooy l'islam naka la ñuy def ba xeex l'islam du ñun ñooy jàkkaarloo ak ñoom waaye dañ leen di bàyyi ñoom ci seen biir ñu xeex nañu jaar ci ñenn ñi xeex ak ña ca des. moo tax attention moo tax yenn saa yi nga xaw a juum foog ni kii man la àndal fekk ne da ngaa war a def attention nga foog ni kii ci man la bokk fekk ne da ngaa war a def attention xam nga noon bi gën a metti bi gën a naqaree xeexal mooy ki nga dëkkal parce que daf lay xam te doo ko foog daf lay xam ba pare doo ko foog fekk ne moom ma ngay def loo xam ne yàq rek moom moo ko tax a jóg am na ci programme bu ñu nekk waaw léegi ñu ni programme boobu naka la ñuy def ba mu dox mu ne nañu def lépp loo xam ni diine lislaam bëgg na ko ñun nañu daganal safaan ba pare nag fexe ba jullit yi ñëw fekk ñu ca lool léegi boo ko dee xool ci àdduna bi ñu toll li gën a mën a may alal doomu aadama du lu lislaam bëgg ñoom ñoo ko def exprès ñoom ñoo fexe ba ci mbirum koom léegi li nga xam ni moom moo gën a mën a jox ab koom doomu aadama du loo xam ni lislaam bëgg na ko dama lay jox ci lu gën a simple rek lu ñëpp xam mooy football tey jii ku la dàq football moo la ëpp xaalis waxuma nag yeneen yi ay basket ak yu demee noonu waaye bu njëkk sax góor ñi ñoo doon football waaye léegi jigéen ñi it ña ngay football ñëpp di football dafa am benn waxtaan bu ma doon def ci benn école primaire benn xale bu ndaw bu am fukki at ak ñaar ni ma professeur dafa am lu ma lay laaj ma ne ko li ngay laaj lu mu doon mu ni ki nga xam ni moo may jàngal daf ñuy wax ni na ngeen jub na ngeen yiw na ngeen sell na ngeen wut lu baax mu ne ay la léewoon loolu la ñuy wax mu ni waaye li ma lay laaj mooy ndax moom naxuñu ndax li ma gis mooy ñiy def saafaanu loolu rek ñoo tekki moom daf ñoo wax da ngeen jub na ngeen yiw na ngeen wut lu baax na ngeen sell mu ni waaye moom li mu gis moom xale bi am fukki at ak ñaar mooy ñi def safaanu li mu leen di digtal rek ñoo tekki
mu ni ma xale bi jamono jooju mu ni ma xam nga professeur ku ñuy wax Zidane ma ni ko Zidane xam naa ko footballkat la mu ni ma waaw kay Zidane moomu footballkat boobu ba muy jógee Juventus de Turin di dem Real Madrid contrat bu njëkk ñaari at la signé mu ni lañ ko fay ca ñaari at moom maître am boobu di ko jàngal pour mu am loolu dina liggéey 1833 ans pour am li Zidane am ci ñaari at loolu daf lay wan ne kon ndeke ne ñi ngi teg suñu bët ci wutum alal boo xam ni l'islam rafetlu ko mu ñuy moom la ñuy wax économie du plaisir dafa nekk ay casino fu ñuy foowe ñiy fecc ñiy way ñiy et cetera boo ko dee xool tey ji ñi nga xam ne ñoo ëpp alal bu ñu ci catégorie googu la ñu nekk maanaam da ngay nekk ci loo xam ni ay tappale ay caaxaan kese la ñoom ñoo ko def exprès parce que ci loolu la ñuy dox léegi nañu fexe ba jullit yi ñëw fekk ñu ci loolu bon je ne pense pas que tey jii bu ñuy wax football jullit yi bëri wuñ ci bëri nañ ci lool bu ñuy wax fecc kenn mënul wax ni jigéen jullit yi bëri wuñ ci bëri nañ ci lool bu ñuy wax leneen ak leneen kenn du wax ni jullit yi bëri wuñ ci bëri nañ ci lool loolu stratégie la bi nga xam ni ñoom ñoo ko def pour ni nañu fexe ba ñoom ñu ñëw fekk ñu ci lool dem nañu sax ba tooñ bi gën a sori boo demee France am na fa jàkka boo xam ni mosquée mixte lañ ko wax maanaam jàkka jooju ay la yoon koy jiite góor la waaye sàppe yi góor day taxaw jigéen taxaw ci wetam góor taxaw jigéen taxaw ci wetam góor taxaw jigéen taxaw ci wetam loolu la ñuy wax mosquée mixte am na France ñuy julli di tàgg seen alxuraan di julli waaw koy maanaam dama bëgg a wax ne gis nga moo tax sànq ba la doon wax ni kii sa noon léegi mooy kii nga xam ne mu ngi bokk ak yow pas-pas parce que ñoom boo leen waxee dañ naan la ay jullit lañu loolu lañ tuddee mosquée mixte boo demee États-Unis am na fa jumaa joo xam ni ka koy jiite borom ñaari tur la te na bëtuwul ñépp xam nañ ko boo waxee mu ni jullit la foofu donc la ñu toll ni tey jii ñoom dañu ni nañu jaar ci jullit yi pour xeex ak jullit yi nañu jaar ci ñoom du ñun ñooy jàkkaarloog ñoom waaye nañu jaar ci ñoom xoolal télévision yi yu nekk ci suñu dëkk bi ay jullit a ko moom ay léewén nga xool programme ya nga xam ni ñoo nekk ca télévision ya ban philosophie la ñuy doxal loolu yëpp il faut ñu def ci attention programme yi nga xam ni ñu ngi ci télévision ya ban heure la ñuy teg film ban heure la ñuy teg film ban heure la ñuy teg ay way yan nga ciy gis ñuy jël waxtaan yu mel nii ni nañ ci baaxe penc mi intéressé wu leen maanaam nañu xool li nga xam film yi nga xam ni moo gën a ñaaw même théâtre yi nga xam ni sax ñun ñii ñoo ko joué dañ koy defar ba mu gën a ñaaw loo xam ni yow rus ko am nga job ko koo seetaan ak sa njaboot moom la ñuy jël di ko teg waxtu julli ak waxtu yu demee noonu loolu yépp pour war la ne ñoom seen programme ñi ngi ci maanaam naka la ñu mën a def ba jaar ci jullit yi xeex ak jullit yi ci kaw loolu la ñu indi li ñuy wax ni droit de la femme ñu ne léegi jigéen dafa war a am àq ak yelleef na ngeen ma déglu bu baax de ki ñu ko wax loolu mi ngi tudd Simone de Beauvoir Simone de Beauvoir moomu 1947 xam nga wax naa léegi leen 1945 1947 la bind benn téere bu tudd le second sexe 1947 moom Simone de Beauvoir boobu nekkaale benn philosophe la woon bu ñuy wax Jean-Paul Sartre nekkaaleem la woon xam nga lu mu bind ci téereem boobu nee na jigéen tey jii dañoo war a góorgóorlu ba mel ni góor ñi mu ni seen àq ak yelleef mooy na jigéen góorgóorlu ba mel ni góor ñu ni ko amee jigéen naka la mën a góorgóorloo ba mel ni góor mu ni bu ñu jurati doom bu ñu ëmbati bu ñu wësaniti nañu def ni góor ñi bu ñu ëmbati bu ñu wësinati nañu mel ni góor ñi maanaam nañu mel ni ñu jaasi masalan nga xam ne léegi dara dootuñu wutalee góor ñu dagg suñuy bopp di sol tubéy mel ne ñoom
nit ñi waxee ñu koy waxee nit ñi doxee ñu koy doxee. waaw loolu Simone de Beauvoir waxoon 1947 daal ni léegi jigéen ñi nañu fexe ba mel ni góor ñi ndax loolu tey jii amul ci suñu penc mi ndax léegi doo génn gis jigéen bu taxaw ngay laam-laame ni ndax kii góor la wala jigéen wala sax góor bu taxaw ngay laam-laame di am problème di wax kii góor la wala jigéen góor ñaa ngay léttu jigéen ñaa ngay dagg seen bopp góor ñaa ngay takk ay jaaro di xeesal jigéen ñaa ngay def noonu kon dafa mel ne programme boobu nga xam ni moom lañ doon dox di wax droit de la femme mooy tekki ni góor ak jigéen dañu dem ba tolloo ba melokaan bi nekk benn te Simone de Beauvoir théorisé ko dafa mel ni loolu ñu ngi ciy dox muy droit de la femme kon li ñu fi nekk di wax yépp di guddal jël yépp boo droit de la femme jigéen dañ ko war a jox àq ak yelleefam jigéen et cetera fa ñu jublu yépp moom mooy li Simone de Beauvoir doon wax nañu fexe ba góor ak jigéen yam képp bu leen dara wutale foofu la jublu foofu mooy jubluwaay bi en fait bi ci des ñu ni xale yi tamit nañ leen jox seen àq ak seen yelleef xam nga boo ñun suñu réew yi heureusement ba léegi loolu yàlla nañ ci yàlla dimbali dañuy wax ci suñu code de la famille puissance paternelle maanaam xale bi santu baayam la war a jël mooy puissance paternelle xale bi santu baayam la war a jël léegi boo demee ci tubaab yi ñoom loolu gëmuñu ko responsabilité parentale la ñuy wax xale bi sant bu ko neex lay jël maanaam bu juddoo mën nga ko jox sant mais bu demee ba am yenn at yi bu ko neexee mu ni sant ndeyam lay jël loolu nag ñoom ñi ngi def ay jéego pour mu ñëw ci suñu penc yi loolu dañu jàpp ni ci droit de l'enfant la bokk maanaam xale bi yelleefam teel koo jox baatam mu yore baatu boppam di choisir li nga xam ni moom la bëgg mu choisir fu mu jublu fu mu bëgg a jublu mu jublu foofu loolu nag ñu yokk ci li ñuy wax liberté d'expression moom mooy li nga xam ni tamit lu doy waar ñu ni liberté d'expression nit ki léegi lu ko neex mën naa wax léegi lu ko neex mën naa wax bu ko neexee mu saaga boo ko dee xool léegi ci penc mi saaga ci réseaux sociaux yi bu ko neexee mu wax ju ñaaw te ku ko neex mu teg ko te kenn du ko teg dara ndax liberté d'expression lu la neex waxal ku la neex teg ci deram lu la neex léegi nag ñu ni loolu mooy démocratie loolu mooy liberté d'expression kon ñoo xam ni depuis ñu génn 1989 àdduna bi dafa dugg ci foofu mais heureusement ñi nga xam ni ñoom ñoo dugal àdduna bi ci guuta googu ci ñoom am nañu dem ba ne ñun fii bu ñu continuer fa ñu jëm mooy li mala yi dul def sax dinañ ko def ñoom ñoo ko waxal seen bopp de ne yoon bi ñu jël buñ ci wéyee dinañ yegg foo xam ne lu mala yi dul def ñun dinañ ko def dama lay jox benn misaal am na ci benn dëkk tubaab boo xam ni tey jii nit ñi dañuy sëye doomu tubaab yi xale yi fooyee moom la ñuy wax poupée maanaam da ngay dem ca kay defar doomu tubaab nga ni ko yattal ma soxna mu ne la waaw soxna bi nga bëgg ma yattal la naka nga bëgg mu mel nga dessiner ko mu yattal la soxna bu mel noonu nga ànd ak moom ba ca meer ba kooku ñu la yattal nga ànd ak moom ba ca meer ba daal ni kii mooy sama soxna ñu defal leen këyit muy certificat de mariage ni yow kii ngay sëyal ñu jox la benn numéro kooku kenn wanatul yatt ku mel noonu yow rek yaa ko moom bu dee yatt ke beneen farma lay yatt maanaam yow yattal nañ la kooku kenn mënatuñoo yatt ku mel noonu bu ko defee yow mu nekk sa soxna nga ànd ak moom ca bitig yi gën a seer jëndal ko or yi gën a seer jëndal ko yére yi gën a seer ba pare nag di sëy ak moom jigéen ñi tamit naka noonu da ngay dem ca kay yatt mu yattal la boroom kër def ci awra ku góor mu nekk sa boroom kër ñoom biñ leen laajee ñu leen waaw yéen lu tax ngeen di def lu mel nii ñu ni ñun de wóor nañu ni kii ñuy sëyal duñu mës a moy bu fekkee ku góor la mu ni sama soxna de wóor na ma ni du ma moy moom bu may tukki dama koy tëj ci biir armoire
bu ma ñibbisee ñëw ibbi ko foofu la ñu toll. moo tax ku ñuy wax Paul Valéry bokk ca ñoom Paul Valéry nee na leen waa ñun dañoo dof wala lan nee na waa ñun léegi ay mala lañu wala lan lañu mu ni waa mais ñun léegi ndax ñun am nañu sax civilisation. Nous autres civilisations nous savons maintenant que nous sommes mortels maanaam ñun xamatuñu sax fan lañu jëm maanaam lii buñ ci wéyee di wax ay droits de la femme di wax droit de l'enfant di wax liberté d'expression mais ñun fa ñu jëm mooy ci guute goo xam ne mala yi sax ñoom ñoo ñuy tane fa la ñuy mujj yegg loolu nag ñoom ñoo dem ba gisal ko si en fait ñenn ci ñoom ñoo dem ba gis lu mel noonu. damay nettali ni am na ci koo xam ni mi ngi tudd Philippe Couti moom nag dama koo xam moom Philippe Couti yàlla dafa def Philippe Couti boobu ñëw Sénégal yàgg fi am fi diir dem Touba dem Daaray Kaamil gëstu bi mu gëstoo ba pare moom moo bind ni ndeke ni ñun dañoo réer bu ñu bëggee gindiku nañu dellu ci lislaam mais loolu du lu bees gis nga ci ñi ni ñoom njëkk nañ ko yóbbu ci weer wi mu dox muy Neil Armstrong balaa Yuri Gagarin di fa dem dafa dem ci weer wi ñu wàcce ko ci satellite mu dox bi mu ñibbisee daal ni damaa sonn damaa bëgg a noppal ñu ni ko demal fu la neex nga noppal gouvernement américain moo koy fay mu ni Égypte laa bëgg a dem noppalu bi mu demee Égypte dégg ñuy nodd dégg jàkka jiy nodd mu ni lii laa déggoon ca weer loolu lu am la dafa dégg nodd ci jàkka ji mu ni nodd bi laa déggoon ca weer bi mu delloo réewam ne leen dégg naa ca weer lu ma dégg Égypte ñu ne ko da ngaa dof boole kook ay psychiatre ñu ni dañ koy faj ba noonu la mujj faatoo loolu misaal bu leer bari na ci ñoom ñoo xam ne yu mel noonu jaar nañ ci gis nga dafa am ci ñoom kenn koo xam ne cardiologue la maanaam médecin la boo xam ne ay xol lay faj mais dafa seetlu France la nekkoon dafa seetlu ni bu opéré xolu jullit nag jullit boo xam ne day julli dafay góorgóorlu ci diineem nee na li ma seetlu mooy ñoom bu ma leen opéré seen xol dafay dal mais keneen ku mu opéré day gis ni xol bi dafay yëngu mu ni lii daal am na lu ci ne moom ci boppam mu dem Arabie Saoudite jàng arab jàng alxuraan mujj tuub daal ni ko ndeke ne lii mooy yoon bi mu ni li ma gis ci alxuraan ak li ma gis ci sunna mooy découverte scientifique yu bëri ndeke ne laytaayal nañ ñu ko ba pare ñun dañoo war a góorgóorlu tuuti rek pour gis ko mais tegtal bi mi ngi ci alxuraan tegtal bi mi ngi ci sunna moom itamit dañu mujj jàpp ni kii dafa ñàkk xam dafa xamatul fu bopp bi ne kon dafa mel ni ñoom fi ñu taxawoon ne nañu xeex ak jullit yi jaar ci jullit yi ci la ñu ne ba am nay jamono ba léegi sax da ngay dégg koo xam ne ci daara la ne ñu tuumaal ko ci daara ñu tuumaal ko wala ni seen doom bu leen yóbbu ci daara wala moytu leen sëriñ daara moytu leen et cetera et cetera loolu yëpp li ko tax a jóg yàq la ba pare nag teg beneen programme boo xam ne moo gën a jege seytaane donc moo gën a yomba topp programme boobu la ñu teg mooy loo xam ni sa bakkan kese la nga àndal ba pare nag di ci am xaalis alors bu ko defee ñu daal di bàbbeeku dem topp loola àdduna bi nekk àdduna boo xam ni dafa jaxasoo complètement ñu toll foo xam ne léegi pour nga ràññeetle comme ni ma ko waxee léegi diggante góor ak jigéen jafe na góor ñi ñu ngi am turu jigéen ñaa ngay am turu góor
góor ñi ña ngay def la jigéen ña doon def jigéen ñi ña ngay def la góor ña doon def léegi bu ko defee ñoom ñu ni ñun li ñu nga xam ni moo nekkoon suñu objectif li ñu fa ñu bëggoon a yegg nañ fa maanaam dañu waxoon ni nañu fexe ba ñoom nañu sore seen diine mais ci seen biir la ñuy jaar pour xeex ak ñoom programme boobu ci la ñu nekk te programme boobu dafa mel ni ñu ngi ciy am ndam dafa mel ni ñu ngi ciy am succès dafa mel ni ñu ngi ciy am réussite bi ci des moom mooy ñoom am nañu ay royuwaay jullit yi am nañu ay royuwaay nañu fexe ba royuwaay yooyu ñu gàttal leen nañu yàq seen ay royuwaay ba nga xam ni seen bopp yi dootuñu dem ba gëmati seen royuwaay yooyu loolu boo ko dee xool suñu prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam bëri na fi ay caricature lu ñu def ci moom ci programme yooyu la caricature yooyu ñu doon def nga xam ni gis ngeen ko ñu ko doon dessiner di ko ñaawal di ci wax ay wax yu ñaaw ci ñoom bëri na ci ñu ko ci def ñu ko ci bind ñu ko def ay dessin ci programme boobu la nekk waaye dañuy jël tamit suñu ay royuwaay yu nga xam ne ñun moom la ñu moom mu nekk ay royuwaay yu sell ñu ne royuwaay yooyu dañ ko ñaawal léegi nañu jël li nga xam ni moo gën a bon jox leen ko ñoom mu nekk seen royuwaay nañu jël li gën a bon jox leen ko moom mu nekk seen royuwaay boo ko dee xool laajal gone yu bari léegi ñu nga xam ni am nañu yenn at yi nga laaj leen kan mooy seen royuwaay jamono yële weesu dafa am benn école bu nekk Dakar boo xam ne dañ maa woo ni ma dañoo bëggoon nga waxtaan ak kilifa yi maanaam parents d'élèves yi ñoo dajale seen xale yépp ni ma dañu bëgg nga waxtaan ak ñoom tamit ña nga toog kilifa yi seen parents d'élèves yi ñu ngi toog damaa tàmbali rek ma laaj leen ku ci nekk wax ma kan mooy sa royuwaay waaye xale yi ña ñuy wax royuwaay maanaam man sama bopp man wax moom xaw ma ko waaye ñii nga xam ne seen waajur yi ñoom dañoo jaaxle sax dañ lay wax ay tur yoo xam ne naan la kii rappeur la bu dëkk Pakistan kii mais maanaam façon boo xam ne kenn mës koo dégg léegi jamono jooju ñun ñoo am ay royuwaay ñu ni royuwaay yooyu nañ ko fi sori boo ko dee seetloo jamono am na benn comédien bu tuddoon Vaidehi yi da doon jouer film nekk indien Inde la dëkk di jouer film bi ñu ko doon wane ci télé Sénégal du ma wax ban télé moom dafa waroon a ñëw Sénégal parce que dañ ko di Sénégalais yi yow rek la ñu bëgg yow daal boo ñëwee Sénégal xam naa ni moom di ñu fa am succès di nga am ndam mu jógee dëkkam Inde wàcc aéroport temps yooyu aéroport Dakar moo fi nekk policiers yi li ñu wax mooy li ko teertu ci njëkk bi mu ñëwee mosuñu koo gis Sénégal li ko teertu ci ay nit nga xam ne bi ko télévision tubaab yi wane ca suba sa yaayam dafa jógee Inde ñëw daal ni teraanga ji ñu defal sama doom Sénégal de mënuma ko wuute faw ma dem muy Vaidehi yi nekk comédien koo xam ne day jouer théâtre ci dëkk boo xam ne mooy dëkku kan dëkk bu ay jigéen ñu sell dëkk waaye ñu ni kooku du royuwaay dem leen ngeen jël royuwaay Vaidehi yi mëne nga xam ne day théâtre di wane yaram di fecc ñu jël ko jox ko suñu ndaw yi suñu jigéen ñi ni moom mooy seen royuwaay foofu la ñu toll maanaam dañoo toll foo xam ne dañu bëgg a jël ay royuwaay yu baax soreli leen jël royuwaay yu bon daal ni lii moom moo baax tey jii ñi dàq saaga ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñooy royuwaay ñi dàq wax ju ñaaw moom la ñu jàpp ni moom mooy royuwaay ñi dàq fecc bu ñaaw ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñooy royuwaay am na sax kenn ci ñoom ku ne man damaa dem ba xam ni ba comprendre ni sénégalais yi pour ñu bëgg la faw nga dof-doflu ba nekk dof rek bu ko defee ñu bëgg la nga lekk seen xaalis am na ci ñoom ko wax lu mel noonu foofu lañ toll léegi nag bu ko defee nit ki baax na ñaari date yooyu encore une fois ñu koy jàpp fu ñu toll nañuy jàpp 1945 di jàpp 1989 di jàpp ni ñaari date la yoo xam ni am na ñu ci jaar pexe teg ci programme boo xam ni li ko tax a jóg mooy jaar ci ñun boog jaar ñenn ci ñun pour xeex ña ca des donc du ñoom ñooy jàkkaarloog ñun waaye ci ñenn ci ñun la ñuy jaar pour dal ca ña ca des te nag leen en encore une fois loolu dafa jafe parce que ki nga dëkkandool
muy xeex ak yow dafay jafe benn doo ko fooge te yenn saa yi ca ñu ngi ko gën a ñàkk a fooge dafay jóge doo ko fooge bi ci des mooy dalay xam dina xam yow fan mooy sa point faible ak fan la mën a jaar pour faagaagal la loolu nag dafa laaj taxawaay dafa laaj ñu xeex ak bépp façon complexe ñu xeex ak bépp façon complexe foofu laay terminer foofu laay jeexale yàlla dafa def ma dem Gabon ma loolu maa ngi koy nettali ci waxtaan yu bari yàlla dafa def ma dem Gabon daje fa ak benn professeur économie mu ni ma foo jógee ma ne ko Sénégal laa jógee mu ni ma xam nga Cheikh Amadou Bamba ma ne ko am naa lu ma ci xam mu ni ma moom de dafa am téere yu mu bind yoo xam ne dañ koo traduire français ma lire ko surtout Masaalikul Jinaan mu ni ma les clés du paradis ma ne ko waaw mu ni ma man du ma jullit moom mooy wax mu ni moom du jullit du catholique diine maamam yi ay xërëm yooyu la gëm ba léegi mu ni ma waaye nag waa jooju moom xam nga noonu lay waxee mu ni ma waa jooju ñuy wax Cheikh Amadou Bamba bind na ci Masaalikul Jinaan ci mbirum économie loo xam ni man la ma jàngi woon France dafa mel ni fa ñu yem moom fa mu la tàmbalee jëm kaw mu ni France ñoom jàngal nañ ma fa David Ricardo jàngal nañ ma fa John Maynard Keynes jàngal nañ ma fa ay économistes yu mag mu ni ma waaye ñoom dafa mel ni fa ñu yem ci mbirum koom-koom ci mbirum théorie économique bi mu liiree Masaalikul Jinaan dafa mel ni Cheikh Amadou Bamba daf leen a raw lool mu ni damaa jël yenn passage ci livre bi yi nga xam ni français la di ko jàngal samay ndongo ma ni kon ñun am nañu problème ab gabonais boo xam ni du sax jullit xam nga man waxatuma ay affaire u sëriñ mais nañu waxu intellectuel rek waxuma sëriñ de waxuma nga xam moom bañ na ko ba sax du wax sëriñ moom waa ji lay wax nañu yem rek ci xel nañu yem ci xel ci xam-xam koo xam ni xam-xam bind na ko jëm ci koom-koom xam-xam bind na ko jëm ci société xam-xam bind nañ ko ci ni ñuy organiser société waaw léegi nga ni loolu man soxlawuma ko maa ngi dem wuti beneen xam-xam boo xam ni man sori na ma lool te xëy na pour ma comprendre ko mu nekk problème loolu mooy complexe bi ñu am mooy complexe bi gën a doy waar complexe bi gën a doy waar mooy complexe bi nga xam ne nit ki mooy nangu ñu noot xelam dootul gëmati boppam day nangu ñu noot xelam dugal ci boppam ci xelam loo xam ne ña ko ca def lañ ca def amul benn njariñ wala gis na lu ëpp njariñ loola mu daal di ko fay wàcc daal dem nag toppalee nga xam ni amul benn njariñ amul benn njariñ xëy na waxin la mais li ma bëgg a wax rek moom mooy loolu tumranke la Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na yàlla yokk leeram nee na tumranke ba ngay tàmbalee ba nga xeebee sa bopp loolu mooy tumranke basangu jàmbur boo ca fanaanee jàppal ni ci suuf nga fanaan loolu Joseph Kizerbo moo ko wax nee na bis boo fanaanee ci basangu jàmbur jàppal ni ci suuf nga fanaan parce que jamono ju ne mën na ñëw jël basangam yóbbu yow na nga am basang bu baax basang boo xam ni ni ñu ko ràbbee macha allah nga wàcc ko parce que complexe la parce que ñun suñu basang la boo xam ni fii lañ ko ràbbee nga ni man basang bi amaluma benn njëriñ léegi naa yóotu basangu jàmbur ñeneen nga nag yow la nga wàcc ñoom ñi ngi ñëw ñi ko jël si suñu mag ñi jigéen ñi bu ñu la bëggee wax maa la jur dañ naan maa la sukk jur loolu la ñuy wax maa la sukk jur mag ñi buñ daan wasin dañ daan sukk tubaab bi moo ñëw ni leen sukk baaxul dee leen tëdd tubaab bi leen waxoon loolu démb ni leen dee leen tëdd léegi ma ngay sukk waaw tubaab bi ñu waxoon bàyyi leen sukk tey tëdd léegi moom ma ngay sukk bàyyi na tëdd ma ngay sukk moom dem na ba xam ni ndeke sukk a gën kon nag nañu xoolaat bu baax nañu moytu complexe nañu xoolaat bu baax ne tubaab bi du lépp lu mu wax rek
moom mooy li gën. Malheureusement nag complexe boobu surtout ñun ñii nga xam ne dañoo formé ci école yooyu bonul nag nga dem ci école yi dem xam-xam sàkku ji xam-xam bonul li bon kay mooy nga dem nag ba réer nga dem ba jàpp ne ndeke ne ñoom lépp lu ñu def rek baax na man lépp lu ma def rek bon na kon nag naa dem topp leen ñoom ci seen yoon nga xam ne da ngay dem di leen toppandoo ci lépp di toppandoo nañuy doxe di toppandoo nañuy waxe di toppandoo sax seen der di toppandoo seen der. Gis nañ ni léegi Sénégal xale day judd ñu koy commencé xeesal xale bu judd jour ba mu juddoo ñu commencé koo xeesal parce que dañoo bëgg jouru ngénte ba mu nekk ko xees fekk yu mel noonu daf lay war ni kon dëgg-dëgg am nañu ay jafe-jafe. maa ngi tuub di jégalu ci kàddu gi di ñaan yàlla mu def tawfeex yàlla defal ñu xéewal yàlla def ñu nekk dëgg-dëgg gi jërëjëf. ok alhamdulilah rabbil alamin yàlla di jëfati professeur Djibril Diakhaté xam naa ni koy waxee rek nul doute que cette conférence a été très instructive fees na dell ak ay ñaakat mën nañ see jëlee bind yu bare bare et je peux témoigner aussi que votre intervention a favorablement capté l'attention de l'auditoire. Loolu moo waral réussite bi nga xamante ne am nga ko si conférence bi di la si jaajëfal bu baax a baax. Xam naa balaa ñuy wóyal rek képp koo xamante ne am nga si loo war a leer wala question boo war a laajte nga jege seen kàddu kene après bu indi ko fii ñu posé ko incha allah. Xam naa fi nga tàmbalee rek ak ñaari date yi nga xamante ni fàttali nga ñu ko leer na suñu bopp ni noonu yàlla yi si ñun lañuy jaare ngir toxal seen mission te loolu bokk na si alal bokk na si tamit xeex diine l'islam. Mën nañoo jàpp tamit si sa wax ni diine l'islam mooy solution bi nga xamante ni moo mën a régler pénc mi mooy solution bi nga xamante ni moo mën a régler société bi ndax boo xoolee ñetti mbir yooyu nga xamante ni moo nekk si biir thème bi muy jigéen ñi ak loolu bu ñu fexee ba mu yéwén rek yaakaar naa ni société bi dina jaar yoon te bu ñu jëlee jigéen l'islam da koo yàgg jox gëdd l'islam da ko yàgg jox gëdd jigéen yàgg jox gëdd taxawaayu jigéen bi nga xamante ne war nga ko am si société ndax boo demee am na benn borom xam-xam buy wax ni la gloire mooy asharaf mooy honneur li nga xamante ni mooy gislaay wala li nga xamante ni moom la ñuy amee teddage dafay basé aussi yar xale yi jigéen ñi loolu nag bu fekkee ni am na base boobu booba société bi day sedd booba dund gi day tey asaasul majidi tahzibul fataat wa fi ta'limiha saful xayaat loolu muy li ma doon wax léegi buñ góorgóorlu ba soxna yi ñu des si moom si ñoom ñu xam seen àq ak seen yelleef mooy société bi buñ ñëwee tamit si tout tànk yi ak xale bi dafa benn boo xamante ni groupement tudd bi am sax benn projet boo xamante ni da si yëngu si droit de l'enfant ñoom dañoo tënk ni ak xale bi dañ koy tënk si ñetti yar muy xale bi dañ koy yar dañ koy yee dañ koy yiir te dañ koy yor tamit muy ñetti yaar yooyu ñu si tënkee xale bi rek bu màggee dina contribuer si société bi contribution boo xamante ne da koy amal njëriñ bu jëlee bi si njëkk bi mooy yar xale yi xale bi fexee ba mu am yaw diine l'islam fexe ba jëmal si moom li ñu naan dëgg fexe ba jëmal si ñoom maandu fexe ba jëmal si xale yi yërmande fexe ba jëmal si xale yi dimbalante loolu lépp bu koy màggaale bu demee génn si société bi jëflante ak ñoom qualité yooyu da koy mën a wàll ñeneen moo tax yaa xale yi am doon am solo sëñ Baye Diakhaté doon wax foofu naan rek asal lu mën a xew amal ndigal
digal te yow dafay basé aussi yar bu rafet dafay basé aussi naan at-tarbiya al-hasana. buñ delluwaatee tamit si soxna yi am na ñetti état yoo xamante ni yaakaar naa ni soxna bu suñ borom may gudd fan bu wér gu yaram yaakaar naa ni gis rëcc lu bari. benn mooy état bi nga xamante ni dafay nekk jeune fille état boobu li ñu koy sant mooy fa muti'atu waalidati wa fa muti'atu waalidi mooy bu tollee foofu li koy waay bi nga xamante ni moo war a doon waay bi njëkk mooy ay wéjur. bu demee ba dépassé état boobu day dugg si beneen état boo xamante ni day dem ba am. ñoo toll foo xam ne. nekk mère de famille boobu dañ koy wax ni fa muti'atu zawjiki mooy li nga war a def mooy topp sa. li nga war a def mooy topp sa ay si kër di bàyyi ay di def ay ndigal di xamante ni diine l'islam la ko digal. beneen bi mooy fi nga xamante ni soxna si day dem ba suñ borom wasagal ko ay pour tàng foofu wasifatul ula hiya tarbiyatul awlaad mooy première mission bi nga xamante ni mooy dal si kaw foofu mooy bu fexe ba yar ay pour tàngam si diine l'islam fexe ba di leen nàmpatal si li nga xamante ni moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam indi mooy li nga xamante ni moom la diine l'islam indi. buñ demee ba si biir kër basé si diine l'islam war nga ñu ne ñun dañoo xaw am benn complexe boo xamante ni dañuy ñàkk référence te mel na ni dafay mel ni ñàkk nañ ko wax ñu am référence ñu baax nañ. comme ki nga xamante ni tudd ko léegi muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké moom yaakaar naa ni bu fekkee l'islam dafa doon solution moom tamit am na si jël bu rëy boo xamante ni ñun Sénégalais yi war nañ ko gëstuwaat bu baax a baax war nañoo xam manhaj bi nga xamante ni teg na ko ndax boo demee sa ay bind am na foo xamante ni dafay wax ni suñ borom moo ma digal ngir ma leeral lan lay leeral ni man wéeruwaay la man kaaraange la man rëccuwaay la képp koo xamante ni bëgg nga yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira ñëwal nga laaxas si man di jëfe samay ndigal tey bàyyi samay tere. foofu lay waxee ni amarani rabbi bi an usarriha bi anni malazun wa himan wa basar fa man arada al xayra fi kiltay daarayni falyamsini. loolu li ma doon tënk léegi kon am nañ ay référence ñàkkuñu ko wante dañ leen a desee xam wala dañoo desee topp seeni manhaj. xam naa foofu la ñuy tënkee jox Cheikh wala en attendant question yi ñëw waaw. bon sa ma première question bi dañ ne xeex bi nga xamante ni amoon na 1945 ak beneen date bi nga xamante ni tudd ko 1989 mu ne ana yan taxawaay la si suñu président yi am ñaari date yooyu nga xamante ni tudd ko si kay wax. waaw laaj bu am solo la bu fekkee ne xeex bu njëkk bi la 1945 moom boobu dañu ne moomaguñu suñu bopp. kon jamono jooju ñun bi ñuy bokk ci guerre yi dañu dem ànd ak tubaab bi moo ñu ci yóbbu par force mais 1989 nag boobu fekk nañu moom suñu bopp mais ku ne xam na ni dañu moom suñu bopp waaye ni ñuy doxalee dafa mel ni ba léegi dañu ko tëralal dañu fi ngeen jaar donc 1989 bi muy jot maanaam jamono bi ñu génnee deuxième guerre mondiale ba bi ñuy egg si 1989 dafa am période bu nga xam ne moom lañ doon wax guerre froide am période bi ñuy wax détente mais ñun bi ñuy moom suñu bopp 1960 monde bi mi ngi nekkoon ci guerre froide mi ngi nekkoon ci ñaari pôle yooyu mu nekk bloc de l'Est ak bloc de l'Ouest ñun dañoo tuddee woon suñu bopp non aligné man dañoo tuddee woon suñu bopp ñoo xam ni faruñu fenn noonu lañ tuddee woon suñu bopp waaye li wóor te wóor mooy ñëpp xam nañ ni dañu ni woon faruñu fenn waaye am na fu ñu far maanaam américains yi français yi anglais yi fa ñu far fa la ñu far ba jamono jii may wax ak yow ñoom fa ñu far fa la ñu far noonu la àdduna bi doxee boobu ba léegi donc suñu président yooyu ngay wax
jamono yooyu ñu ci bëri ci président africain yi dañu dem ànd ak États-Unis France et cetera moom lañ doon wax bloc de l'Ouest am na ci ay pays africains yoo xam ne dañu dem ànd ak Union soviétique jamono yooyu ku mel ni Sékou Touré nekkoon président Guinée moom dafa dem ànd ak Union soviétique mais Sénégal moo tax Sénégal ak Guinée donc Senghor ak Sékou Touré lu yàgg ñoom daaw ñu jubóowuñu woon looloo koy ñëwoon parce que kii fa mu far bokk la ko mu faroon fa keneen ka far donc Sékou Touré ak Senghor déggoowuñu woon ci loolu donc suñu président yi daal li ñu mën a wax moom mooy ñoom dafa mel ni dañ leen a daggal yére solal leen ko ñu leen xool leen fii ñuy xool loolu moom mooy waaw kay jërëjëf ma beneen question bi nga xamante ni ñëw na fi tey aju si programme bi nga xamante ni suñu éducation nationale dañ koy jàngale moom lay laaj est-ce que suñu parents d'élèves yi am nañ si marge de manœuvre ba am nañ si kàddu boo xamante ni war nañ ko see mën a dogal si programme. waaw jërëjëf loolu aussi laaj bu am solo man bi may dal école di jàng nekk tout tànk sama maître ki ma daan jàngal Sénégal gii la jógee nekk jullit ni man daf ñu doon jàngal way bu ñuy wax Saint-Georges way bi mooy Saint-Georges guidez-nous sur la route claire et belle maanaam dafa ni yow labbe bi tudd Saint-Georges wan ñu yoon bu baax bi mu way ba ma ngay jeexee yow bii dafa mel ni mën nga ko nous sommes conquis et nous voici joyeux maanaam yow tubaab bi noot nga ñu kontaan nañu ci am nañu mbégte ci nit ñu nootee waaw way ñun loolu jàngal nañu nous sommes conquis et nous voici joyeux kii mën na ko way loolu jàngal nañu ko ci école bi yow tubaab bi noot nga ñu léegi nag am nañu mbégte ndax yow boo ñu nootul woon musibaam loolu moo tax may wax ne suñu école bi lu ñu mët a xoolaat ndax bari na ci loo xam ne ñu ngi koy jàngale loo xam ni wax dëgg yàlla amul njariñ man damay jàngale université Évry fële ci Paris mois de septembre war naa dellu defe cours mais man li ma fay jàngale mooy suñuy aada ak suñuy cosaanu nit yu ñuul ñi loolu la ñu bëgg a xam looloo leen intéressé bu ma waxee suñuy aada ak suñuy cosaan wax ay mbirum kal lu mel ni kal encadré naa benn étudiant bu jógee foofu ñëw di gëstu mbirum kal ak gàmmu ma ne ko yow lu tax mu intéressé la mu ni parce que lii dafa rafet te dama yaakaar ni bu ñu ko yóbboo suñu dëkk dina fexe ba coow ya fa doon am dootul amati ñoom seen dëkk mais ñoom dañ naan ma yow boo wax say aada ak seen cosaan dafa jekk-jekk boo xam ne ñun mënuñu comprendre lu tax ngeen ñuy jéem a toppatoo ma ne ko mais ñun dañoo ñàkk bopp mooy tumranke rek mooy tumranke bi ma doon wax léegi mooy tumranke donc maanaam dañoo yor lu jekk ba lu mel ni kal ak gàmmu ndax am na lu ko gën a rafet lu ko gën a jekk loo xam ne jàmm lay indi ci diggante nit ñi ci diggante xeet yi diggante ñii ak ñële diggante ñu sant ñii ak ñu sant lële lépp diggante séeréer tukulóor diggante séeréer joolaa diggante lépp rafet lépp jekk ñu teg ko ci kal dama la jox misaal boobu rek bëri na ci ay misaal yoo xam ni tey jii boo demee ci joolaa yi yow nga toog guddi amoo dépense amoo ceeb nga jël sa leket yóbbu ko ci benn buntu kër bàyyi ko fa guddi kenn gisu la da ngay jël leket bi bàyyi ko ci buntu kër ga dem tëddi nelaw bu fajaree nga yeewu ñëw fekk leket bi ñu duy ko ba mu fees ak ceeb nga jël yóbbu maanaam ka ca def ceeb bi xamul ka fa teg leket bi waaye yow ma ñu dimbali xam nga ka la dimbali xoolal yu rafet yooyu maanaam ay jëf yu rafet yoo xam ne ni ngi ci suñu aadaat suñu cosaan mais ñun nag ñoo ko wàcc dem topp yoo xam ne amul benn njariñ dem di toppandoo tubaab bi suñu moom lañ doon wax léegi jigéen ñi te ñoom dañoo xam fi ñuy jaar nañu tàmbalee ci jigéen ñi jël jigéen ñi nax leen dugal leen ci yu kenn xamul jigéen ñi koo ci gis xefam yi mi ngi koy yokk ba du mën a sa xool te loolu fajkat yi wane nii baaxul ci bët day sonal say bët day sonal lii da ngay jël xef boo xam ni lu mët karaw boo xam ni kenn xamul fu mu jóge nga dem jël kol taf ko fii ci sa karaw gi xëcc xeef bi ba mu yegg fële sa bët bi di raf-rafi ay fan nga nekk ak moom
nga jël ay wee yokk sa wee yi ba mënatoo fóot ñu jox la ay produits yoo xam ne nañ naan dafay leeral rek médecins yi wan ne loolu lu tooke la baaxul ci yaramu doomu aadama. donc ñoom dañu jaar ci jigéen ñi naan seen yuur jaxase leen complètement ba gëmloo leen ne léegi daal yéen fexe leen ba mel ni nit ku weex biñ ci paree nag ni léegi nañu jublu ci xale yi parce que comme ni ko sëñ bi waxee léegi ab société moom boo xasee ba jël jigéen ñi jël gone yàq kàddu ga mais yàqu nga société ba lan moo fa desati ñoom seen programme xam nañ ko mais encore une fois te loolu il faut mu leer programme boobu ñoom ñëwuñu ko def ko directement de ak ñun ñii la ci ñun ñii la ñu jaar école bi est-ce que tubaab bi ñoom ñoo ñëw fii daal di fiy tabax école ñun ñii ñoo fi tabax suñu école def fa suñu ay tablement former suñu ay jàngalekat dugal leen foofu ñuy jàngale kat mooy jàngale yenn affaires yi programme yi ci école bi est-ce que tubaab bi moo ñëw fii di ñu jàngal yéen ñun ñoo koy jàngal suñu bopp man nee naa la li ñu ma jàngaloon ni noot nga ñu yow tubaab bi waaye noot ba nga ñu noot moo doon suñu texe waaw mais loolu du tubaab moo ñëw di ko jàngale nit ku ñuul moo dem di ko jàngal nit ku ñuul loolu moom mooy coow li donc tey jii je crois que li nga xam ne moom moo ci ëpp solo moom mooy que tubaab yi ñoom ci seen bopp am na lu ñu war a mën a ñëw jàng ci ñun waaw parce que ñoom ñoo dem ba ni ñun ndeke ne dañoo réer yoon lu ñu jël baaxul bëri na ci loo xam ne ñun war nañ koo mën a ñëw jàngal leen ko xëy na nag am na lu ñu war a jàng ci ñoom waaye ñun dañuy jël la gën a yées di ko jàng la gën a baax ñu bàyyi koog ñoom respect du temps fi mu toll nii boo dee bu ñu la waxee 17h nga ñëw 17h ñu ni tubaab la l'islam kay wax dëgg yàlla daf ñoo wax ñu respecter le temps wala sa liggéey nga def ko na mu waree ñu ni dafa gëm service ne bouton ne tubaab waaw mais loolu kay jullit moom nga set sellal loolu kay doo ko jàngi fenn loolu suñu diine moom moo ñu ko jox loolu bëgg a wax ne am na ci loo xam ne ñun soxlaatul ñuy développer benn complexe bi te c'est baax na ci suñu jigéen ñi je crois que baax na suñu jigéen ñi vraiment baax na ñu protéger leen parce que yàq bi jëm ci ñoom dafa bëri ba pare nag dafa am doole c'est-à-dire que pour ñu mën a résister day jafe nag moo tax il faut ñu gunge leen il faut ñu gunge suñu jigéen ñi il faut ñu jàppale suñu jigéen ñi parce que affaire bi dafa ñëw ak doole ba pare nag dafay jafe jigéen nga mucc ci waaw parce que dañ lay gëmloo ni boo duggul ci loolu yow dafay mel ni da ngaa tardé yow bokkatoo yu demee noonu kon ñun ñoo leen war a gunge ñun ñoo leen war a gën a dëgëral ñu topp seen i boroomu kër ñu toppatoo seen njaboot ñu toppatoo seen diine te jàpp ni lépp leneen li ñu leen di wax ay caaxaan la ay fecc ñu mën a fecc ak ñuy je ne sais pas moi dugg ay oto di taal di dem ay Dubaï ak di dem ay Cap-Vert ak fu nekk ñu dem fa je crois que li ëpp solo moom mooy góorgóorlu ba sàmm sa diine nekk nit ku jub nit ku yeew toppatoo sa njaboot mais lii ñuy def nii yëpp ay caaxaan la ay tappale la boo ci duggee day yàq sa àdduna day yàq sa lépp day yàq sa fii yàq sa fële bëriwul njariñ je crois que école bi encore une fois dafa nekk loo xam ne war nañ koo toogaat. waaw xam naa kay daanee rek si sàmm sa diine dafa am benn question boo xamante ni day xaw a dugg foofu kii day laaj ni li ñu naan droit de la femme ak droit de l'enfant ak liberté d'expression ndax diine l'islam ubbil nañ ko si bunt boo xamante ni mën na see dugal loxo d'autant plus que wax nañ ni islam mooy solution. dama lay jox gis nga tubaab bi dafa yomb ci man parce que damaa jàngee ca ñoom gis nga tubaab yi bu ñu daan dem guerre dañuy jël seen soxna yi jël tubay joo xam ne weñ la solal ko seen soxna yi tubay weñ bu ko jigéen di solee ba pare ñu def ci kànnaar xam ngeen kànnaar ngom bu defe naa lañ koy wax ci wolof ngom tëj ko buñ ko tëjee ba mu ni ràpp jël caabi ji dem ak moom guerre loolu la tubaab bi tuddee ceinture de chasteté loolu mooy ceinture de chasteté dañ la daan solal tubay weñ tëj ko jël caabi ja dem ak moom guerre maanaam moom bu faatoo ca xari ba yow moom tubay weñ ngay mujjee faatoo loolu jox cër jigéen ñoom noonu lañ daan def seen jigéen ñi
ñoom noonu lañ daan def seen jigéen ñi dëkk tubaab yu bari jigéen ñi daawuñu woote. Suisse gii ñuy wax naan waa Suisse ñaan démocratie et cetera Suisse 1971 la jigéen ña tàmbalee woote 1971 loolu yàggul ci la jigéen ñi tàmbalee woote Suisse gii. léegi ñoom ñu ni ñun dañoo bëgg a jox ak yelleef jigéen léegi pour jox ko ak yelleef bu mu amati doom bu mu wasinati mais je crois que diine l'islam bu fekkee dañuy wax protéger droit droit yi doomu aadama mënoo koo gis feneen lu gën a rafet lu gën a jekk lu diine l'islam indi cër bi ñuy jox jigéen ci diine l'islam cër bi ñuy jox jigéen respect bi ñu ko jox worma bi ñu ko jox toppatoo bi ñu ko toppatoo ci biir penc bi ba pare non seulement dafa nekk loo xam ni dañ koo bind ci téere mais ñun ki nga xam ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundinam mu wane ci jëf ak jëflanteeg ay soxnaam ak njabootam cër gi nga xam ne moom la ñu war ko jigéen ak ni ñu ko war a téye lépp ci jekk lépp ci lu baax lépp ci lu yiw lépp ci lu sutura kon je crois que solution bi foofu la te ñoom xam nañ ko ñi doful ci ñoom xam nañ ni solution bi nekk ne foofu la mais encore une fois comme dama wax ni ñoom dañoo war a bëgg a xeex loolu donc du leen arrangé ñu ni ci loolu lañ jëm dama lay jox benn exemple fa laay mujjee dafa am benn jamono yàggul dans les années 2009 mu am benn crise bancaire mondiale moom lañ doon wax la crise des subprimes banques yi ci àdduna bi yëpp am problème banques yi ci àdduna bi yëpp am problème xam nga ba mu des yan banque ba mu des les banques islamiques li may wax yàggul de 2009 jii la banques yi ci àdduna bi yëpp amoon problème moom la ñuy wax crise des subprimes yëpp ba mu des yenn banque yi ñu doon wax banque islamique banque yooyu doon pratiquer la finance islamique tubaab yi daal di kon léegi jot nañu jéem a def ni ñoom waaye buñ ko tuddee finance islamique xam nga na lañ ko tuddee finance éthique boo demee ci seen dëkk yi loolu la ñuy wax finance éthique ñoom islamique bi moom buñ ko ci def waaw nañ ko tuddee finance éthique boo demee Angleterre fu mel ni noonu da nga fay fekk banque yu mel noonu waaw parce que nee nañu nekk ne kon ñii ni ñuy doxalee seen banque moo baax parce que riba ja bariwul duñ la jox xaalis lebal le ko ba pare teg ci lu bëree bëri duñu def loolu dañ lay lebal dimbale la jàppale la ba li nga doon wut gën a sotti nga mën a fay moo tax seen banque yooyu di continuer di dox alors que kële nga xam ne daf la lebal ba pare teg ci lu bëree bëri da ngay dem ba dootoo mën a fay banque ba tëj parce que ñi ñu bëri ña fa leboon mënatuñu woon a fay alors que boo demee nag bi diñ gis ni banque islamique ya ñañu lebal ñëpp amuñu problème pour fay parce que teguñu ci dara donc loolu moo lay ñoom ñu ni kon nañu def nii nañu def ne ñoom waaye nag buñ ko tuddee finance islamique waaw léegi nag xam nga ban affaire rek la ñuy nangu islamique lu rafet moom jekk duñ ko tuddee islamique de waaye fu ñu gisee terrorisme ñu ni islamique a ngoogu xaw ma xam ngeen li ma bëgg a wax buñ ne am na ku faat am na ñu jël ay xale yu jigéen daw ak ñoom fële ca Nigéria ay Boko Haram affaire dem noonu ñu ni waa koy léegi islamique a ngi noonu waaye nag ba crise ba seen banque yi amee ay problème te banque islamique yi dox tuddee wuñ ko islamique dañu ni nii donc loolu nañu def nag nañu ubbi suñu xel bu baax a baax te xam ne dañu nekk ci àdduna boo xam ni ñoom seen programme moom mooy jéem a yàq diine l'islam lu ci rafet rek ñu gàttal lu ci rafet rek parce que diine l'islam moom lu ñaaw amu ci lu rafet doo nga ci am waaw léegi nag bu amee ci ñun ñoo xam ne ñi ngi def ay ñaawteef ñu ni waaw koy ñoom ña nga nee la ñu mel xaw ma ba xam nga li ma la donc lu rafet nañ ko nëbb daal ni du ñoom bu fekkee ci ñun nag am na ñuy def ñoo xam ne naka sunu noonu la ñu ni ñoom ñëpp nag ñoo mel nii la ñuy def. waa kay jaajëf ma beneen question bi nga xamante ne da see topp kii dafay wax ni quelles sont les voies qui nous permettront d'inclure les livres comme Massalikul Jinaan dans le système éducatif mooy ana yan yoon lañ mën a jaar ngir yenn suñu lem yenn livre mag yi ñu mën ko introduire si biir programme éducatif. dafa am benn boroom xam-xam bu tudd Max Weber boobu dafa bind benn téere bu tudd éthique protestante et esprit du capitalisme moom dafa ne les protestants xam nga boo demee ci diine chrétiens yi dafa bëri ay yoon ngay fekk catholique yi ñëpp dañuy wax ni kat mais ñëpp duñu catholique de
dafa am ay catholique am ay protestant am ay témoins de Jéhovah am ay luthériens dafa bëri ay église moom Max Weber nee na protestant yi ñoom ñoo développé capitalisme ñu ni ko lu tax mu ni parce que ñoom dañoo dellu ci diine gis ni yàlla daf leen a soññ ci liggéey noonu ñu leen soññee ci liggéey noonu la ñu développé le capitalisme moom Max Weber moo bind loolu. mais Max Weber balaa muy bind éthique protestante et esprit du capitalisme je crois que dans Massalikul Jinaan sëñ bi insiste na ci sur la valeur culturelle du travail que liggéey dafa nekk loo xam ni dafa am solo ba tey jii ñuy wax management spirituel maanaam pour nit ki nga mën koo gën a soññ ci liggéey da nga koy delloowaat ci diineem bu ko defee moom day xam ni liggéey bi nekkul loo xam ni salaire kese la ciy jële waaye mën na cee jëlee àjjunaam mën na cee defaru waaw loolu je crois que ku mel ni sëñ Touba moo tax sànq ma ni wax sëñ Touba même boo jëlee affaire u sëriñ nga teg ko fële jëlal affaire u sëriñ bul gëm bul sax nekk murit bul gëm mais liiral livre bi rek nga xool li la ci mën a jëriñ c'est tout simplement ce que je dis wax naa la léegi ne la économiste boobu nga xam ne mi ngi nekk Gabon moom nee na sax lu jullit waaye bi mu ko liiree gis na ci njariñ ba pare njariñ boobu mi ngi jël di ko jàngal ay njabootam donc loolu moom moo ci am solo mais ñun ñoo dem ba am complexe loolu man je préfère dem jàng koo xam ni la muy bind amul benn njariñ waaye tubaab la complexe boobu la ñu am sëñ bi wax na fi léegi sëñ Mbay Jaxate jàngal sëñ Mbay Jaxate xoolal sëñ Mbay Longoor li mu bind jàngal sëñ Moussa Ka jàngal sëñ Modou Diaw Faxa nga xool ñoom ñëpp li ñu bind li ñu jot a wax ak li mag ñi déglu ci ñoom taataan ko ñu bind ko mu nekk loo xam ne lu mën a am njariñ la ci pénc exemple bi may joxe souvent mooy exemple impôt Sénégal kan moo fii fay impôt dina jafe lool nga gis koo xam ne day jël xaalisam demal boppam ba ca faj yi kiiwee impôt joxe ko man damay fay impôt parce que dañ ma koy dagg maanaam balaa ñu may jox liñ may fay impôt dañuy dagg mais buñ ma ko joxoon yaakaar naa ni buñ ma ko joxoon ba pare di ma demal nga yóbbul ko waa impôt waaw mën naa am de waaye xam naa ni bu ma ci doon bu dee ñaar ñett moom du bari donc ñu bëri duñu joxe impôt sénégalais ñu bëri sawaruñu ci joxe impôt waaye sénégalais yëpp a sawar joxe addiya lu waral loolu parce que gis nañ seen bopp ci addiya mais gisuñu seen bopp ci impôt moom laay wax ni faw ñu fexe ba impôt bi am taxawaayu addiya parce que addiya da nga koy joxe yëg ni dafay dellu si waat ci yow ci nii wala ci nële bu fekkoon impôt da nga koy joxe te yëg ni dina delluwaat ci yow ci nii wala ci nële kenn du la ko dagg yaa koy dem yóbbul sa bopp loolu mooy jàngat bi. waaye ma question bi ci toftal rek kii neen dafa dégg si biir système bi ñu naan si la liberté moom muy laaj qu'est-ce la liberté na neen terme boobu dañ koy utiliser si pays bi lu bëree bëri terme nasaraan la mu ni lan nga ko siy baaxee. waaw liberté mooy koo xam ni moom dafa moom boppam lu ko neex mu def loolu nag pour mu am il faut que ñaari condition am dafa jafe de lu la neex nga def dafa jafe il faut mu am ñaari condition bu njëkk mooy il faut ma tànn maanaam li may def maa ko tànn muy benn bi ci topp mooy li ma tànn dara yóbbuwuma ci dara puusuma ci ma tànn loolu maa ko tànnal sama bopp man ci sama bopp boo ma laajee lu tax nga tànn ko du ma ko xam parce que bu ma la waxee lu tax ma tànn ko kon libre-tuma ndax am na lu ma puus ma libre ma tànn ko xaw ma xam nga fi may wax pour ma libre donc il faut mu am ñaari condition bu njëkk il faut ma tànn bi ci des li ma tànn il faut que ma bañ a xam lan moo ma ko tànn loo bu ma waxee lii moo tax ma tànn ko rek libre-tuma parce que am na lu tax lu ma ci puus loolu nag ci philosophie yi nga xam ne dañuy xalaat ci liberté dafa am ñaari exemple yu ñuy joxe pour war leen ni dafa mënul nekk bu njëkk moom mu ñuy wax l'âne de Buridan âne de Buridan mooy benn mbaam la woon boo xam ni dafa xiif mar mbaam bi ni mu xiifee noonu la mare maanaam xiif beeg mar bi ñoo toll léegi ñu jël mbaam bi teg ko nii ci digg bi jël lii mu nekk ndox jël ci côté bi teg fa ngooñ mbaam bi nekk ci digg bi mi ngi nekk ci digganteem ak ndox mi ñetti mètre la digganteem ak ngooñ bi ñetti mètre mbaam bi mi ngi ci digg bi ni mu xiifee noonu la mare ni mu mare noonu la xiifee
ñu wàcc ko noonu di ko seetaan mbaam bi fa mu taxaw la taxaw xamul fan lay tàmbalee di hésiter ba mujj faatu ndax xiif ak mar léegi ñu ne ñu jëndi mbaam bi jël doomu aadama teg ko foofu doomu aadama est-ce que boo ko tegoon foofu moom dina fa lay taxaw di xaar ba xiif ak mar rey déedéet ñu ni doomu aadama boo ko fa tegoon dina tànn dina commencé naan wala mu commencé lekk waaye bu commencé lekk nga ni ko lu tax nga commencé lekk danaan damaa xiifoon nga ni ko ah pourtant da ngaa maroon kon moom li mu tànn xamul lu tax mu tànn ko loolu mooy acte gratuit donc pour nga libre il faut nga tànn te li nga tànn doo xam lu tax lan moo la ko tànn loolu mooy premier exemple. deuxième exemple bi mooy ki André Gide di wax l'histoire de Lafcadio dans les caves du Vatican dafa am waa ji nga xam ni dafa dugg ci benn train bi di daw lu bëri mais bi mu toogee mi ngi gis ni am na benn mag bu nekk ci wetam mu ni ah paa bi daal dama koo bëgg a rey te paa bi def ko dara mi ngi koy soog a gis ci train bi la ñu daje mu ni léegi dama koy rey vraiment sama xol li mu ma jox daal mooy rey waaye dinaa ko dimbali ni ma koy dimbalee mooy dinaa compter ba fukk ak ñaar ba 12 bu ma compter ba 12 kën na am ci diggante bi sama xel changé waaye bu changé wul daal dama koy rey mu compter ba 12 rek daal di koy jël sànni ko ci fenêtre train bi doon daw góor gi daal di faatu moom bi ñu ko laajee lu tax nga rey ko mu ne xaw ma loolu liberté boobu nag ñuy wax dafa nekk liberté boo xam ne mënul nekk parce que nit ki man bu nit ñëwee ni ma man damaa libre dama ne ko ndax yaa ngi lekk mu ne ma waaw ma ne ko kon libre waaw ndax boo lekkul de kon kay libre ki libre kay mooy koo xam ne lu ko neex lay def danaan man du ma lekk wala du ma naan moo tax nit mënul libre nit am na loo xam ni dafa tegu ci moom dafa am loo xam ni dafa tegu ci moom gis nga bu fekkee même tubaab ngay wax ci bind poser question bu fekkee ni da nga ni je suis libre waaw kay léegi da nga ni je pronom personnel première personne du singulier nga ni suis verbe être conjugué à la première personne du singulier au présent de l'indicatif nga ni libre adjectif qualificatif attribut du sujet je parce qu'il est séparé du sujet je par un verbe d'état qui est ici le verbe être donc yow booy wax je suis libre yaa ngi respecté ay règles grammaire kon libre maanaam yow miy wax ni yow maanaam ci wolof rek yow miy wax ni maa moom sama bopp yow miy wax ni maa moom sama bopp boo ko dee xool ni nga ko waxee jub na comme jub na kay moomatoo sa bopp da nga ko waroon a wax noo xam ne jubawul comme jub na ça veut dire que kon am na loo yaa ngi wax yaa ngi wax ju normal comme yaa moom sa bopp nag war a woon a wax ju normal waaw dama bëgg a wax rek ne nit moom mënul libre doomu aadama mënul wax ni dama libre lu ma neex laay def ba jox nañ la xel nag xelu doomu aadama nan lañ koy waxee nàmm ko ba nga xam ni war nga mën a tànn lu baax daal di moytu lu bon waaye nag maa moom sama bopp lu ma neex ma def malheureusement dañu nekk nag ci civilisation boo xam ni ci loolu lañ ñu bëgg a dugal ni léegi daal nit ki lu ko neex na def waaw léegi kilifteef amatul ku la neex mën nga koo yëkkati wax ju ñaaw teg ci kawam amatul nit lenn lu ñuy seetatuñu jomb seetatuñu damay terminer di fàttali ni démb ak bërki démb buñ daan añ wala buñ daan reer dañuy taaj ndab li buñ ko taajee dañ naan gone yi nekk ca ndab li nañu téye ndab li ak seen loxo càmmoñ ba ndab li du yëngatu gis nga ndab loolu mooy société bi ñu bokk ku ci nekk da nga koo war a téye ba du yëngatu ñu ni gone gi sa loxo ndeyjoor ngay lekk ak mag bi yëpp te sa loxo ndeyjoor boobu sa kanam dong nga war a yam waroo lekk kanamu jàmm. animé naa conférence université ci thème lu tax dawalkatu Sénégal du ñu respecté code de la route ma ni dañoo lekkatul ca ndab ki nga xam ne ci ndab bi lay lekk yam kanamam rek bu màggee di dawal mën nañoo am yaakaar ni ci kanamam lay yam ndawal nga ca diggu ndak la mag ñi dong ñoo am droit laal ko mag ñi mën nañoo jàpp ni ñooy njiit yi ndawal nga ci diggu ndab li mooy li ñu bokk ñun ñëpp waaye njiit yooyu amul kenn ku ci am droit jël ndawal gi teg ci kanamam donc amul benn njiit bu am droit jël li ñu bokk jël ko teg ci kanamam wala def ko moomeelam ca diggu ndab la ko war a bàyyi gone yi ku ci nekk mu dagg la nga soxla tegal la ko ci sa kanam loolu mooy li ñu bokk ñun ñëpp dañoo war a fexe ba ku ci nekk la nga ca war a jot nga jot ca na mu waree yow dañu maanaam attention li ma bëgg a wax mooy dañu amoon lu jekk dañu amoon lu rafet mais loolu yëpp la ñu bàyyi yooyu lépp la ñu bàyyi lan moo waral tey jii booy takk soxna nga jël guro yóbbul ko
te boo demee Arabie Saoudite ñoom ñu bañ guro. Makka boo fa yóbboo guro dañ naan drogue ngay lekk te ñun bu ñuy takk soxna da ngay yóbbu guro xam nga lu ko waral guro ñaari ŋàdd ñoo ci nekk ñaari ŋàdd yooyu dañoo weex waaye ña nga ne ŋàpp rek jàppaloo ba tawu bàyyee dañoo bëgg yéen ñaar ñii di sëy ngeen mel ni ñaari ŋàdd guro dina metti lool waaye na ngeen téewee na ngeen téye rek te bañ a bàyyi. ok jërëjëf Cheikh professeur yaakaar naa ne xol yi sedd na guy si li nga xamante ni jotaay bi doxee na ko ndax fi nga teg débat bi ñëpp mën nañ see gis seen bopp muy intellectuel bi muy analphabète bi muy ndongo daara bi ñëpp rek mën nañoo gis seen bopp si waxtaan bi kenn ku si nekk am nga si jël boo xamante ni mën nga ko see jàngee xam nga ni waaj a àgg fi nga xamante ni moom lañ war a yëkkatee jotaay bi balaa ngay joxe say kàddu yu mujj rek dañuy jox sëñ Mamadou Lo mu nekk suñu mbokk daara boo xamante ni dafa nekk di liggéeyal sëriñ bi fële Canada mu am benn contribution boo xamante ni da ko siy def su paree ñu jox la nga joxe say kàddu yu mujj ñu ñaan yëkkatee jotaay bi incha allah sëñ Mamadou bisimilah. jërëjëf sëñ Faye a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant bu baax sëñ Jaxate bi nga dugg see rek toog directement dama ne ci gars yi def nañu erreur dañ ko waroon tegal moom waaye gis naa ni malgré bool bi ñëw mooy am na solo lool amoon naa ay question sax waaye ci biir waxtaan bi ko tontu moo tax nañu naa passé directement rek ci contribution bi nag dama koy def en tant que membre bu bokk ci comité bi la dalal ndax ci la ma jëri dugal moo tax du ak xam waaye ngir rek bëgg a partager ak yéen thème bi dafa tënk lépp ndax boo xoolee lu mel ni jigéen ak xale ak liberté d'expression boo xoolee jigéen ak xale ñooy famille ndax arab yi dañuy wax al umul madrasa yaay école la mooy fekkoon ab société te bâtiment la famille bi mooy birig te famille boobu li ci gën a dëgër muy suuf si wala ciment si mooy jigéen ki ak xale bi waaw nga xam ni boo génnee waajur yi rek da ngay dégg ñu naan la famille monoparentale mooy famille boo xam ne amul baay wala kenn ko yor bu nekk jigéen moo gën bu doon góor ndax jigéen moom la yàlla mooñaale ci melokaana mu mën a yar ci ak nooy ak ci mën a jàngale waaw gis ni kon loolu amam solo la boo xoolee nag yàlla dafa def ci fukki at yi ak juróom yi wees yëpp maa ngi bitim réew fu mel ni France ak fu mel ni Canada muy mel ni kon Europe ak Amérique te li nga wax dafa tënk bu tënk ko daanaka jéggi na dayoo ndax dafa am vague buy ñëw ñun gisuñu ko te dañuy jekki-jekki rek gis ni dañoo tooy xepp duñu xam fu mu jóge mooy li nga xam ne dañ koo tënk ngir àdduna doxe noonu gis nga maa ngi koy wax gars yi bu yàggul yàlla dafa maa nattu ma am njaboot bitim réew am na ci koo xam ne juróomi at la am sëñ Tuba laa ko tudde ngir bañ rek mu gaaw ñu dugal ci moom li ñu bëgg a dugal ndax gouvernement occidentaux yi dañoo jël dañuy wax ay allocation familiale mooy weer wu nekk dañ lay jox alal boo amee doom boo amee benn doom montant sangam boo amee ñaar ñu multiplier ko par 2 boo amee 3 nangam li ñu si jublu du bëgg nga am xaalis waaye dañ laa bëgg a wàññi la xale bii nga jur yow élevage nga yor mooy yaay jox mu lekk yaay jox mu naan waaye nag ñun ñooy jàngal ñooy faj yow joxal mu lekk jox mu naan képp di ko solo lay yére li ci des yëpp ñun la aju nga xam ne tey sa doom boo tàmbalee di def ci moom yenn jikko yi sax yi nga xam ne day wan ginnaaw wala dëppoo ak les valeurs de la république bu fekkee France la yow dañ lay convoqué école yow waajur yi boo tàmbalee teg ci moom loxo ngir yar ko ñu nangu ko ci yow utul ko famille da koy jox ko keneen koo xam ne seq la moom dara mu yaral leen ko ñoom ñooy yaral seen bopp sama tuut tànk boobu dafa ñëw benn bis agsi rek xaw a mel ni ku découragé ma ne ko lan la mënuma yaa ma wax ni ma góor ak góor mënuñoo nekk ma ne ko waaw mu ne ma noonu loolu mën naa nekk ma ne ko lu tax mu ne ma Nicolas xale la bu muy nekkal école ñaari papa la ma ne ko waaw mu ne ma waaw te bi ma nee loolu mën nekk école bi yëpp dañ ma doon reetaan ba Ève mi ma doon jàngal daa ñëw xëcc ma ci ruq bi ne ko ku la wax ni la mënul nekk nga xam ne bi mu agsee man la njëkk song walla nga xam ni kon foofu lañ toll man yóbbu bu ma koy yóbbu école suba gi su ma agsee ba gaare ngir wàccee ko da ngay gis ay moroomi góoram ñii sipp la ñuy sol ñii robb bu kenn ki bi ma ko gisee benn yoon mu sol jupe ma yaakaar ne écossais la ndax ci Écosse dañuy sol ay culte mooy seen sipp yu ndaw yooyu
ma gisaat ko beneen jour mu sol robe te góor la ma laaj waajur wi ni ko lii nag mun moom dafa am ay tendance ay sol yëre jigéen bu fekkee daa bëgg a doon jigéen dama ko ci xiir ngir bu màggee bu soppi awraam doon jigéen waaye gis ni kon foofu la adduna bi toll. léegi nag bu fekkee fu mel ni ma joxe exemple fu mel ni Canada ci wàllu jigéen ñi ñoom dañoo dem sax ba ñu léegi madame diw amatul Canada. Justin Trudeau mooy premier ministre bi kan moo fi mos a dégg madame Trudeau dañ naan la monsieur Justin Trudeau ak madame Sophie Grégoire ñoom féministes yi ñoo ne bu fi kenn jëlati santu kenn doom bi noonu lay demee amoo droit wala boog sañoo forcé ni sama doom dama ko jox sama sant te it bu màggee lu mu bëgg a doon loolu lay doon kon foofu lañ toll. léegi nag loolu li ma ci indi mooy adduna bi dafa am ñett ñu ko tënk. wax naa ñaari mooy góor ak xale ak jigéen ñetteel bi mooy nit ki di wax gis-gisam xam nga gisin dafa am solo ci nit te gisin li muy am solo ñu jàngal la ba nga mën a gis li nga war a gis ko ëpp solo ndax xam nga defe naa ayat alquran la te sëriñ bi mos na koo wax ni ad'u ilallahi ala bashiratin ana wa man ittabaani damay woote jëme ci yàlla ci gisin gu leer man du waaye du man kese nag man la ak ñi ànd ak man loolu mënul ñàkk ci àdduna mooy nit ki ñu jàngal ko gisin lan la war a gis ci misaal rek boo jël bu ñu jëlee sa jëmm ya yékkati ko ci kaw moom la ñuy wax altitude physique mooy avion yi fiy jaar ñi nekk ci avion yi li nekk ci suuf day ndaw si ñoom lu tuuti la parce que gis gi moo soppeeku altitude physique boobu di nga xam ne bu looy gën di jóg li gën a rëy fii di li nga bàyyi suuf di gën a suufee altitude spirituelle bi moo gën a kawe ndax moom du jar nga yëkkati sa jëmm waaye sa gisin la ñuy yëkkati nga xam ni kon li lay njëkk a def mooy li ma wër dañ laa la lii suuf la jëflanteel ak moom ni suuf li ñu wër bâtiment bi fer bi suuf la jóge ciment bi suuf la jóge ndox mi suuf la jóge ki ko tabax sax suuf la ndax bu fi jógee dañ koy delluwaat suuf mun la lépp suuf la waaye nag suuf bu sutantee dañ koo jal liy jal suuf nag mooy li yàlla def ci moom te loolu la bëgg nga yëkkati ko loolu nag la suñu borom def si ñun léegi nag kon nit ki nga xam ne danay ànd ak moom ci wàllu diine wala ci wàllu yar comme li nga wax léegi ñoom loolu la ñuy jox appesantir loolu la ñuy jox doole loolu nag la gars yi bëgg a rocc ni la nit ki moom wax dëgg yàlla lu mu bëgg a doon war na koo doon jëm boppam ji moo ko moom mën naa def lu ko soob te jàngile moomu dañ koo installé ci nit ñi ba ñi nga xam ne dañoo jàng côté occident tubaab dañoo am complexe de supériorité par rapport ak ñi ko jàng ñi nga xam ne ci naar yi lañ jàng yam ci te amuñu gisin googu dañoo jàpp ni ñoom ñoo gën ñii ñoom ñooy dem àjjana ñu si def dem sawara diggante bi nag la mbooloo mi ne te mbooloo moom jàngaluñu leen li ñu leen war a jàngal dafa am kenn si ñoom ci nit ñi wala Sénégal fii la jàngee fii lañ ko tarbiya génn fi bu tànk fekk ab àll defar ko ab dëkk defar ay nit boo bëggee xam impactam maanaam apportam li mu indi ci askanam da ngay génnee fépp fu ay nit a nekk Serigne Touba laa si jublu nga xam ne fexe na ba ci lu matul 200 ans wala 100 ans dëkk bi mu bàyyi amul géej amul port amul aéroport amul lenn loo xamante ni colon bi moo ko fa def fexe na ba mu nekk deuxième ville ci réew moom pourtant kooku jàngalewuñu ko man de bi may jàng xaw ma léegi am déet Serigne Touba moo Gandhi Mahatma Gandhi lañ boole benn paragraphe 3e te la non résistance lañ ci jublu te ku lire téere professeur Galaye Ndiaye bi tuddee Subulu Salaam da ngay gis ni comparé Serigne Touba ak Gandhi sax ñaawali tegg na da lay wax exactement kan mooy Gandhi ak kan mooy Serigne Touba mais ñu jàngaluñu Serigne Touba jàngaluñu benn mag ci réew mi bi may doog a dem France 2007 maa dem boobu li lay jàngal première ci wàllu programme ay romantisme xeet yooyu comme classe bi daanaka bariwul ay noir ma am tubaab ba si jege rek di ñu waxtaan ak moom dama jàppoon jamono jooju ma wax a wax ba pare mënu ma yem ñu fi dof yi mooy lan ñu ma yow mën ngaa ñëw def science dama wax ay romantisme ak yooyu man ma yi foo ko jàngee ma ne ko pourtant yow ci seen histoire la bokk man ma noo man loolu nekkul si kii yow ñu jàng yi nga xam ni programme bi ñu tëddal ñooñu ngir ñoom ñu mën a noot dañ la ndax américain bu ndaw bi dañ koo gëmloo ni ko adduna bi foo mën di dem def lu la neex buñ la jugé en dehors des États-Unis boo ñëwee fii jugement boobu valable parce que américain la maanaam ñoom noonu lañ leen di yare et puis bu ñu leen di jàngal carte bi dañ koy réyal ba yeneen parti yi si adduna bi yëpp ñu ndawal ko moom dafa gëm ni kon adduna bi moom États-Unis la mooy bopp bi loolu États-Unis taxaw loolu lañ ko formé mooy complexe de supériorité nga ñëw ci tubaab bi dañ koo jàngal telle sorte ko ni ko sa maam yi ñoom ñoo defar civilisation adduna bi lépp ñoom sax bi ñu demee ba nite dañoo fekk ña nga nekk ci àll ba dañu ay nit ñu niteel leen léegi nag
ñun dañuy jàngal ñu yéen lépp lu ngeen yor dara baaxu ci waaw maanaam loolu la ñuy gëmloo ñun fi ñu toll nii boo fi gisee léegi gars yi naan importé rek boo nee nangam ñun la li local bi la maanaam ñun local ci ñun dafa péjoratif dafa mujj ñaaw importation mooy bu baax bi te sëñ ji bi wax na ci yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla yu bëree bëri la xëy na wax ji bëgg woon mu gudd gënoon naa gën a yaatu waaye li nga wax lu am solo la fi may jeexal rek kenn la mooy ku ñuy wax Edouard Kodjo ñu gën ko xam ci Edem Kodjo mu ngi judd 1938 togolais la dafa toog ci tribune OUA organisation de l'Union africaine moo nekkoon secrétaire général président yeeg ñëpp toog mu ni leen Afrique de doonu woon ñee benn continent ci kaw suuf bu fekkee mu ngi jëfandikoo njàngum ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba wallahi al azim kii du jullit dëkkul sax Sénégal te du n'importe qui mais ñun nag fi mu toll nii benn plateau télé du ma tudd télé bi ndax xam ngeen li ma si jublu am na benn émission fay am par àjjuma xam ngeen émission bi dama tudd tur bi daa am ku ñu invité muy toog di wax ba ci yàgg daan ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci chroniqueur yi fi tax ni ko waaye dimbali ñu sëñ bi bu leen ñu waar jàppale la ñu rek bu leen ñu waar jàpp ci avant émission bi jeex chroniqueur boobu daan ni Bob Marley nee na emancipate yourself from mental slavery maanaam tënkil sa bopp ci buumu jaam gi ñu takk sa xel buumu jaam gi ñu takk sa xel bu ngeen ko bëggee xam da ngeen di xool ni ñuy yaree ñay bu juddoo ba ñu war koo tàqaleeg yaay ji dañuy xam ne kii day ami doole te buñ ko teelut a yar bu amee doole kenn mënatu ci moom dara dañ koy ber nëbbu ko yaay ji jamono boobu nag bu mett la ci moom day jooy tout le temps day naqarlu dañu ut kenn koo xam ne kooku la war a déggal li des si dundam ñu ni ko tëddal ci wetam kooku moom la ñuy wax kornaak bi day ñëw te di ci wetu ñaay saa bu ñaay bi naqarlu bu geesoo gis kornaak bi ci wetam ba miis tàggoo gi mu tàggoog yaay maanaam feral gi ñu ko feral léegi nag kornaak bi bu ñëwee nag bi kii ñaay bi doo koo nangu kornaak bi ni muy def mooy day ut gum bu oyof ci lay takk ñaay bi maanaam bàyyi ko noonu di ko takk bu ñaay bëggee dem buum gi téye ko ñaay woowu bu demee ba mat ak lu mu mën a toll ci àdduna buum googu képp doy na ngi takk waaw ndax bi mu nekkee xale lañ ko dugal tañ ko takkee mu màggaale xamul sax dooleem waaye jàpp na ni moom buum gi mën na koo téye ba léegi loolu nag mooy li ñu tënk ñun ñu bëree bëri te fi may jeexal rek mooy yàlla def na ne ñu ngi ci programme boo xam ni fii toll nii wax dëgg yàlla loolu moo ko fi nii ndax ci taxawal lii bi ñu koy taxawal amul 40 ans te ci xam-xam la taxaw ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañu xëy naa naay ñu fi commencé am béjjaaw waaye ay ndaw fi nekk te ci xam-xam la ñuy teg mooy yónni gi ñu àdduna yónni ñu war a yóbbu xam-xam ndax ku ko deful nag moom dañ lay utiliser comme ni ñuy utiliser machine rek in uridu ila al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah. maa ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon ñëpp di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm mu defal ñu tawféex defal ñu xéewal te yàlla dëgëral ñu ci suñu pas-pas maa ngi remercier encore une fois ñi nga xam ne ñoom ñoo wootee lii je crois que lii am na solo lool ay pénc yoo xam ne dañuy waxtaanee xam-xam je crois que am na solo te lii moom ñun war nañ ci gën a lii firnde la pour wane ne mbooloo moo xam ne am na fu ñu jublu te fi ñu jublu xam nañu fan la loolu am na solo ci biirum xam-xam mbooloo moo gis ni dafa jublu fenn jël xam-xam daal di bëgg a ànd ak moom fa mu jëm lu leer la waaye koo xam ne bëggul xam-xam jege ko kooku moom da ngay def naan ko ci moom donc je crois que loolu am na solo maa ngi leen di gërëm di leen sant alhamdulilah. waaw kay jërëjëf professeur kàddu yi moom leer na macha allah xam naa ñun dañuy wax rek ci kàddu xadara bi ci turu sëñ Mouhamed Faye mi nga xam ni mooy président comité de gestion bu jumaa ji nga xam ni moo waroon a toog fii waaye mu yebal ñu ngir ñu jotal ay kàddu yu cant bu jëmee ci mbooloo mi ginnaaw bi ñu sante sëriñ Muntaxa Mbàkke ayadahu laahu wa nasara yàlla guddal fanam te may ko wér mu yàgg fi lool. waaye tam di sant ku tedd ki nga xam ni mooy sunu njiit lii moo ñu tette di ñu yee ci àddina di ñu xamal suñu borom ba ñu man lii ñu ngi koy delloo cant gi
di sant bu baax cellule scientifique bi nga xam ni ñoo taxawoo lii ak mbooleem ñu bokk ci comité de gestion bu jumaa ji waaye tamit di sant professeur ku ne xam na ni ku xat la waaw ku ne xam na ni ku xat la ni mu waxee nii ni Sëriñ Xaadim waxee noonu lay taxawee ci jàngale ku ne xam na ni ku xat la waaye bi ñu sàkkoo ci moom mu ñëw dagg na itam ñëw ak nawet bi ñu nekk nii ku ne xam na ni def na ay sacrifice ngir ñëw waaye nag bëggam xam-xam ak jotal xam-xam moo waral ma lii kon professeur sacrifice yi nga def ngir ñëw fii tey ànd ak ñun ci jaamiatu awliya bi bëgg nañ ci bu baax sant nañ ci bu baax ci turu sëriñ bi nag waaw sëriñ bi mu ngi lay sant bu baax ndax maa ngi fàttaliku bi ñu tàmbalee di xalaat ñu ñuy indi bokk nga ci ñi sëñ bi njëkk a tudd ci làmmiñam defe naa sëñ fay mii mën nañoo seere ne kon sëñ bi mu ngi lay suivre na professeur Jibril Jaxate na ngeen fexe mu bokk ci ñi ngeen di tànn kon mi ngi lay topp nit ñu baax ñoo ñu ngi lay topp borom xam-xam yi ñu ngi lay topp ñu ngi lay ñaanal yàlla yokk ko safan te may la wér nga yàgg ko taxawee. maliku ya muminu ya muhayminu ighfir li ismillahi ya man yuminu maliku ya muminu ya muhayminu ighfir li ismillahi ya man yuminu